parfois d'index. Et tout en voit un Wally souriant, très fort. Yoo xam ne dañ koy wax ay mauvaises nouvelles. Juste behind the scene, et bu yéegee sur scène, il va être encore plus lumineux. Peut-être que c'est le Ibrahim ou pas? Waaw, on peut dire. Parce que liggéey bi dafa laaj contentement, dafa laaj reetaan, dafa laaj confiance en soi, dafa laaj aussi nga wane ni tu es content, tu es satisfait pour ñi lay xool. Donc quand tu as mal, tu le gardes pour toi. Des fois, il peut t'arriver avant de monter sur scène de recevoir des coups, apprendre une mauvaise nouvelle, ne pas être dans son assiette. Et day am. Mais on le voit jamais avec toi. Moi, limite, gis naa benn interview boo xamante ne si tu étais sur scène et des personnes yu ñëw ak envie yàqal la ñii di wax et nga am sagesse sous leur dire de se calmer. Limite, j'avais vu que ça soit le pianiste ou autre, ñëpp ngeen nañu calme, pas ñu arrêter le son, mais en sourdine, et on voyait un Wally qui slamait, parce qu'en discutant avec les forces de l'ordre, tu parvenais à slammer. Et quand on slame, on attaque le cœur. Est-ce que loolu moom moo tax gars yi taf la seen xol? waaw mën naa am xam nga tey nii ma jàkkaarloog yow nii je vais le dire, ça fait parce que au moins avant de poser des questions à Wally, tu es allé voir c'est qui Wally. Et nous, sérieusement parlant, les artistes, on manque beaucoup de ça. Recevoir Wally, c'est bien dans un plateau. Mais savoir la personne avec qui tu reçois, c'est plus important. Savoir li muy dund, son vécu, ak fan la jaar, déglu li muy way, su ñëwee seen waxtaan ci lay gën a neex, ci nga koy gën a mën a dimbali. Man li ma gis, sérieusement, parenthèse bu mu doon ubbi rek, je parlais en parabole. Man li ma gis mooy li ma Sénégalais di jox rek laa leen di delloo. Parce que je vois les Sénégalais yoo xamante ni quand tu dis quelque chose à Wally da leen di jaral xuloo, jaral reyante, jaral leen wérante. Alors man je dois faire très très attention par rapport samay kaddu, samay waxin, ni ma war a defee, c'est très très important. Alors comme je suis tout le temps devant la scène, su waree déborder, c'est à moi de calmer, c'est à moi de montrer que la scène c'est chez moi, c'est ma maison. Waaw, c'est juste ça. Et yàlla di ma ci dimbali aussi parce que pour nga am fasaxa wala nga am fatxu foog nga ànd ak foog nga xam sa bopp. te xam sa bopp dafa rombul xam yàlla. Wally dañuy def benn on va dire benn flip-flop. Je vois beaucoup que tu aimes le foot. Mais cette fois-ci flip-flop en question. dañu seetlu wala man dama seetlu. dañu def réunion ñëpp seetloondoo ko mais bokk na ci li ma gën a seetlu. mat na léegi attaque lu teg xëy na mosoo ko xam mais dama doon liggéey ak sa papa Thione bokkoon naa ci ñi nekkoon créateur de contenu yam juste avant yàlla di ko fi jëlee may seetlu chaque fois booy def discours da ngay caxabal Maxrifa tey mën nañ wax ni Walf moo nar am scoop bu rëy bu kenn mësta am ci télé yi Wally dama bëgg nga tegal mu fële Wally dañuy sàkku ci yow Ibrahima ngir ñu wax ñu pas yow sa diggante ak yàlla mais ci diggante bi lan la ana yàlla ana Maxrifa ana xam-xam. waaw mais xam nga su ma waxoon Salma tey bët yi muy xool lu mu xóot su ma jël voile ma teg benn ma tegaat deuxième voile teg troisième quatrième cinquième sixième ba muy juróom-ñaar pour mu gis li nekk ci juróom-ñaareelu voile bi foog mu dox. da nga bëgg a wax ci dox seeru. bismillah. lu Sénégalais yi xamul la. et attaque lu teg. yàlla nga sàmm. allahumma amiin. yàlla nga sàmm.
allahumma waaye du tax ñu jug ci ñoom Salma ku ci nekk ñu ngi ne tekk et je vous dis à l'heure où se passe cette émission mu ngi nekk en pleine répétition il parvient à gérer lu bëri behind the scene et concentration bi muy àndal def ñu won ni tout le temps c'est un grand monsieur man peut-être bët bi ma lay xoolee wala certaines personnes dafa bokkul bu ñu séenatee ay Stevie Wonder Wally di gis comme tout à l'heure bokk na man ci ñi ma yàgg déglu ko mu nekk ay Etta James nga indi sa touche personnelle avant ñuy delluwaat ci maarifa yi parce que buggoo muri le style dem nañ ba ci télé yi boo nekkul Boy Wally doo présenté ñu bëgg ko ñu bañ ko loolu yàlla dogal ci yow dañ koy nangu dañu dem léegi ba ci sport bi ku dugal bii booy célébrer faw nga def Wally snap bokk ci industrie bu rëy ci àdduna bi mais ku snapul son Wally du dem da nga toog préparer ko xalaat ko càmbar ko pour nga am benn média power wala lu yàlla dogal li ni hasard. moom lu yàlla dogal la nag waaw lu yàlla dogal la parce que nit am na équipe bu nekk yàlla nanguwul nit am na équipe bu nekk bu extraordinaire te fekk yàlla nanguwul lu man su yàlla dogal la rek waaw su man lu yàlla dogal la rek xam nga. lu tax may reste normal man may présenté aw ma droit xóotal yéen ni kii mais j'en suis sûr que nit ku mën a programmer nga nangul loolu. waaw j'aime bien. vous n'aimez pas bien vous le faites tout le temps. ah j'aime bien xam nga des fois nga dee sa bopp parenthèse la rek des fois nga dund benn affaire nga ne mais man li dundoon naa ko. déjà vu. ne man dundoon naa ko. mais xaal boobu abadan la wala day taxaw. waaw léegi pourquoi yow jéem a xool lu tax nga ne dundoon naa ko. ndeysaan. pourquoi gëmoo ni kii nekkoon fële. day ñëw fii. da nga bëgg wax ci tajali. non en fait dafa mën a nekk dafa war a mën a nekk gis nga boo xoolee lu tax yàlla di wax ñun yàlla. maanaam waxul ak dof yi day wax borom xel yi dof ñun ni ñu tuddee dof mooy ku génn ci mbedd mi di lekk mbalit wala sol yére bu xotteeku ñun loolu lañ tuddee dof kooku dofut dafa amut sago dafa feebar ki nga xamante ni solul yére dafa tàqalikook sagoom amul xel kooku amatul benn kiiraay mais ki gën a wéradi dof naanaam dof ki ñuy tuddee dof mooy ki nga xamante ni yàlla wan na la yoon bi yow nga gëmm nga bañ nga ne noonu parce que moom borom xel yi lay waxal c'est pas du hasard mu ne ñun yàlla waa léegi yow lan moo ko tere wax moom yàlla wala man yàlla ñun yàlla du hasard léegi nit kiy toog moom di dox ci mbedd mi su déggee question boobu su déggee loolu rek automatiquement war na dem seeti nit mu nekk mooy li tax yàlla di wax ñun yàlla parce que tey soo amee sa jabar mu nekk ci kër gi su demee gëstu li nga gën a bëgg mu koy jëfee da ngay kontaan wala doo kontaan jaam bi su demee gëstu li yàlla gën a bëgg mu koy jëfee yàlla day kontaan le plus grand architecte du monde c'est Dieu le plus grand créateur architecte parolier ci éloquence poète artiste c'est Dieu. D'où te vient subitement cet amour mbëgg bu tar bi ci yàlla. damaa bëgg sama bopp. soo bëggee sa bopp da ngay bëgg sa bopp. limite boo xamee sa bopp xam yàlla. c'est-à-dire yow da nga xaw a da nga bëgg ay wax. xam nga waaw léegi nañ génn foofu. dañuy gën a nekkaat foofu parce que xamul tax. un jour dañu nekkoon benn débat. benn débat boo xam bu metti man ku ma xam ma ci reggae wala ci yenn ay Umu Kalsum yi affaire bizarre yooyu
mu am sam benn mag maa ngi ko nuyu daaw dondooy New Jersey ñu toog di waxtaan aux États-Unis mu ne ma je ressens que Wally li papaam doon bind daf ko mujj doon je m'en vais développer dafa am mbëggeel ak xam-xam boo xam ne il faut que nga dund sa zaahir ngir nga mën a nëbb sa baatin sànq yaa ngi waxoon ci huwa ci moom yàlla après limir nga feeñal sa annaaniyatu yow alors Wally mën naa ne bii moo nar a nekk sa émission bi la nar a gën a ëppal solo lu tax ndax yaa ngi doon wax sànq pour xam yàlla Wally bu fekkee que ni aljana lu ñu tënk la cercle la lu yàlla def ay protection lu kenn mënut a dugg c'est à quel moment Wally Seck la Iblis soppaliku wala jaan bi dugg wax Awa mu wax Adama mu lekk mu lekk pom bi. waaw mais yow ku la wax nekkoo ci àdduna kan moo la xam wax ni yow nekkoo ci àdduna damay génn ci parenthèse suñu maam Cheikh Ibrahima Fall mag ñi nee nañu moom mu ne am na juróom ñaari ndey balaa maam Seynabou Ndiaye ñu ne suñ maam Cheikh Ahmadou Bamba fekkee na xare Badar Seydina Limaamu ne moo ñuuloon fee moo weex fii wala ki weexoon fee moo ñuul fii Cheikh al Islam yàlla dogal ci moom mu am pas-pas ak mindset suñ doon génnee les hommes les plus intelligents au monde entier je dis je précise Cheikh al Islam dina bokk ci 5e yi ci Zahir li ma mën a wax ci Zahir dina bokk ci 5e yi au monde entier je dis je précise je pèse bien mes mots bi ñi ñi di laam-laamee suñu borom xel yi lay wax doomu aadama yi lay waxal moom mu taxawee jëmmi xel wuti xel daw ci xel moom xel ñun ñëpp nag nga nekk taalibe Baay nga nekk soppe Baay nga nekk xarit am cheikh murabbi ak koo mën a doon Baay toftal na la ci xel suñ maam Abdoulaye bu mu ko juree ba pare maam su jànka jur ko ba pare ci Zahir nangul nañ leen loolu ci Zahir ñun nangul nañ leen ko waaye moom bi mu ñëwee Baay xeexul xulowul werantewul te ñëpp la daan déglu donc li mu am lépp ci boppam la ko jëlee waaye ci boppam la ko def waaye ci xel la ko def c'est très très important donc il faut être très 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 intelligent gis nga histoire lu ñu bind la waaye vécu am na vécu bi nag moom ci loolu nga bëgg dem nii maanaam tu parles de Iblis Pomba suñu maam Adama lan moo la wóor ni yow boobu àdduna taxawul ba pare. question yi am na yoo xam ne buñ ci naree sori Wally c'est Ibrahima là que vous cachez tant. non c'est pas ça mais est-ce que yow gëstu nga ndax boobu àdduna taxaw na wala taxawul. peut-être pas ñi seetaan mais man chaleur bi may jege nii. waaw li ma gis yow. waaw léegi yow su ma doon posé benn question àdduna kañ la taxaw. taxaw na moom moo taxaw. taxaw na moom moo taxaw ci Kubra am taxaw ci ba pare. àdduna sax tuddul àdduna foofu. xëy na àdduna tuddul àdduna di. yaay sama lay. Wally xoolal yow sama waay dafa am benn way bu neex. waaw. mi ngi ci ndox. bii de bu bees moo ko way. ndox wu ci ndox. cey bi la xool. dëgg la. je demande à tout Sénégalais
ku bëgg yeewu nga dem déglu paragraphe boobu après nga dem ko xam nga dem nekk ko man tuuti naa torop dama tuuti lool. déedéet pour wax ci loolu. non pas du tout pas du tout kii kan la. kii mooy Chérif Abdourahmane Fall Tilala lii sama wasila ñu koy wax Naar Fall moom nag Chérif la seetu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam def na tuuru Afrique presque di wut ko doy comme man par exemple je te dis sama papa dafa mën a wax ne ma yow lan ngay wër kër diine yi lan mooy sa problème dem naa ci laayeen yi yaawoon laa njëkkee pare fa dem ci laayeen yi fréquenté na xadri dem ci kër Cheikh Ibrahim ñu jàngal ma yar ma ba ma màgg doog a sopp Cheikh Ibrahim. mais Ibra moo wuyu Ibra. Ibrahima moo wuyu Ibra waaw. xam nga Sénégal dëkk bi dafa waxin bi dina mën na neex ci yow neex ci man naqari ci keneen. mën na neex ci keneen neex ci yow naqari ci man moo tax quand tu parles ici au Sénégal il faut faire très très attention am nañ ay Ibrahima yu bëri am nañu Ibrahima yu bëri. waale. te ñoom ñëpp réeréwuñu. I feel something wrong te instant bii nii li ngay. Ibrahima réeréwuñu ok je vais pas poser de question ma baal nga étaler. li grand théâtre la woon muy suma premier grand théâtre man ak suma mag moom yi dani muy suñu taw muy suñu premier grand théâtre suñu premier événement moom yi dani kay dem si yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm te yéexee ñu te jégal ko waaw grand théâtre la woon muy premier événement bi je me rappelle très bien cuub bi ma sol sama benn xarit bi ñu wax Thierno Diop moo ko defal bokkoon ci jeunes ñi dàq cuub ci Sénégal gëj naa ko gis nag depuis. paraît-il que nitu yàlla. muy suñu taaw muy suñu premier grand théâtre suñu premier événement moom it dañuy koy dem si yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm te yéexee ñu te jégal ko waaw grand théâtre la woon muy premier événement bi je me rappelle très bien cuub bi ma sol sama benn xarit bi ñu wax Thierno Diop moo ko defaroon bokkoon ci jeunes ñi dàq cuub ci Sénégal gëj naa ko gis nag depuis. paraît-il que nitu yàlla du fàtte coloré et à chaque fois ñu poser les questions doo fàtte moment bi doo fàtte kañ la woon doo fàtte tamit ak kan la woon mais pour ñëw juste avant ñu delluwaat ci photo yi Wally sa album bi gëm naa ni moo nar a nekk beneen révélation ci ñi la jege sax est-ce que xam nañ ni Wally dina la guddi ndax boroom xam-xam la Wally ci titre yi on a vu Call My Name, Je t'aime, Diaga et Ibrahima. Ce choix, tu l'as fait seul ou avec tant d'autres? Non, je l'ai fait seul. Sérieusement. Il y a des titres yoo xamante ni c'est mes titres à moi. Comme les 4 que je viens de citer. Waaw. C'est mes titres à moi. Waaw. Call My Name pour mu gën a simple maa ngi naan yaa dem yaa ñëwaat. waaw da nga bëgg ñuy continuer quoi. waaw ma ne ko fàttewuma la xàmme naa la. yaa ma feeñ woon yaay leer googu ma dajaloon marraine yaa dem yaa ñëwaat. et quand je dis Call My Name dama jël morceau bi ma def ko mu artistique. première partie bi je parle de ma fille ma ne ko Call My Name woo njëkk moo maanaam njëkk ma woo. ndeysaan bu njëkk woo sa waay sa yaay. ndeysaan xam nga comme papa ak yaay dañuy xëccoo chaque fois. ki daan maman day njëkk wax ma ne ko Call My Name. Once I look up to the sky.
sa leeraay suñu jotaay neex na ma call my name boo doonoon bidéo ma daw jël si la ci niiri lay fanaan xalam way la ci yaay xalam way la sa baay kuy xalam di ca jaayu. mais Wally yow xam nga man xam naa ni woyoo sa doom sa diggante ak yàlla ngay wax. après ma dem deuxième partie bi après ma ne Fatima la xame naa la ay yaay yaa ma feeñu woon yaay leer googu ma dajaloon maa reen yaa dem yaa ñëwaat gawar laa man tagar naa la ay yaay gàllak ci man pays diiwaan bi déew yaa ngay sabbaal yaay sam sum xamar. mu bañ a wax moom passe sur autre chose bàyyi loolu nag yow nag ñu jàll si leneen wala. après ma ñëw ci Ibrahima ma wax su ma gisee da ngay foog ne lépp baax na. adduna bi amul kenn ku fi mat bu ma sañoon damay nelaw ba yandoor soo seet la nelaw ma ba yandoor ki mat la lépp moo ñu bind te bëggul kenn ku fi naagu soo ñëwee ci keppaaru Cheikh al Islam tey li mu gënoon bañ ci àdduna mooy ku naagu. c'est ça. dégg naa mës na wax sama soppe bi ay waay dimbali ma sama soppe bi. kan. te ba ci muuru. Babacar Thiam. waaw. waaw. te baat bi neex rek. neex Babacar Thiam. mu ne ko Baye Babacar. ni nga moom nag bàyyi moom. su ma bañoon yàq émission bi tout dama naan Wally Seck ci son bi ci albumam bi titre bu ngeen déglu prenez le temps de l'écouter vers 4h et 3h du matin et vous verrez que il parlait pas aux humains. je m'en arrête là pour ñu jàll si beneen. yaa ngi may tooñ. yàlla rek lay waxal. yaa ngi may tooñ yow naa la boole ñoom Salma de yaa ngi may tooñ. mais Wally Korité dafa nekk benn fête boo xam ne bokk nga ci artiste Sénégal am su buntu ko du tëju. dugg la génn lekk fii naan fee ñii tooñante rakk yeeg mag ñi limite doon noppalu mais Korité ren bi yaa nii coon nii jaaga nii say goro vide la wala benn force la finalement bu soppeeku ba tax tey koo xool rek mën ko rey ba pare gën a mën a di occuper cet espace. sérieusement parlant vide la mais ku dul may sa bopp lu la yàlla may nga jël vide la moom wax dëgg yàlla vide la moom dëgg yàlla man bëgguma fet. lu tax loolu. parce que déjà bëgguma samay doom di gis benn attitude ci man. comme. bëgguma samay doom gis tristesse ci man parce que dañu ma jege trop dañu adorable trop. waaw dañuy seetlu samay doom dañuy seetlu bëgguma ñu gis benn attitude ci man après ki ma yàlla dénk ma koy denc muy soxna aussi di jigéen gannaaw yàlla dogal may baayam may ndeyam. c'est fort. waaw donc bëgguma moom tamit mu gis benn attitude ci man donc j'ai préféré rester dans ma chambre bu ma defee farata yëpp dañu toog suma néeg nag. moment bu graaw. waaw damay toog suma néeg nag parce que dafay yéeme déjà man balaa samay waajur di wuy ji chaque tabaski damay jooy tabaski bu ñu xatee xar yëpp yi ma samay dëkkandoo yëpp presque damay nekk sama kër papa ak feneen maay lewatal dem lewatal leen seen xar yi mais suñu paree suma wéete damay jooy rek sama rongo ñi day tuur te du ma xam lu tax alors bi affaire yi amee dafa gën a graaw j'ai préféré rester dans ma chambre naa def faratay dem sama kër ak yi xool leen ñu gisee kafre ma lewatal foofu suma gàtt def ko suma kër sumay dëkkandoo ak ñi nga xamante ni seen papa yi génn nañ àdduna te man lañ leen dénk damay dem ba seen kër ma lewatal seen xar yi mu ñëw. Je sais qu'actuellement dans votre salon am na benn silence cimetière et c'est un plaisir ñu koy xoolee ci beneen facette dañuy marqué benn temps de pause ñu xool pub bi parce que tam plateau bi am na ñoo xam ne ñooy jug nga tout le temps et surtout ne bougez pas moom mooy suñu star loolu la yàlla dogal di préparer anniversaire am génne album boo xamante ne si àdduna ñoo ko xiif am ñoo xam ne ñoo ko assoiffé léegi ñu delluwaat ci plateau bi ak l'incontournable Big Star Wally Seck mais man j'ai accueilli un Ibrahima. À tout de suite, ici là.